mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu tey jii di le 6 février tombeek bis bi ñu inauguré université bu Touba. kii di Guy Marius Sagna di ab député fële ca assemblée nationale moom nag daal di profité ci occasion boobu di félicité Serigne Guy Marius Sagna moomu nag ne Serigne Mountakha tey jii mi ngi inauguré benn université boo xam ne mi ngi ko tabax ci 50 mois di juróom fukki weer. mu ne ci même moment boobu état bu Sénégal jël na luy tolloog 206 mois di ñett téeméer ak fukk ak juróom benni weer pour tabax benn centre de santé bu jaxaay ba léegi nii nee na boobu ak léegi pareegul tolloog 192 mois di téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar ci ay weer boobu ak léegi centre de jaxaay moom tamit université bu Sine Saloum bi nga xam ne dañ ko waroon a livré depuis 2018 ba léegi moom tamit pare moomee di Guy Marius Sagna nee na Serigne Mountakha nag jàngal nañu lan mooy dërëm ak ngërëm wuuteeg état bi nga xam ne moom ñoom dañuy def dërëm ak sàcc mu ne jërëjëf Serigne Mountakha Mbacké